As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ wal amalu saalix ak jëf ju baax wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm. A'uudu billahi minash shaytaanir rajiim bismillahir rahmaanir rahiim alhamdulillahi rabbil aalamiin wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursaliin sayyidina mawlaana muhammadin al-amiin wa ala aalihi wa sahbihi dhawi ridwaani wat tamkiin rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami raashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokk yi képp nga fasalu ala dikri seen mbokk la Serigne Fallou maa ngi nuyoo tey siyaare di jiital ci nuyu bi ak siyaar bi Serigne Abdou Samane Mbacké mi nga xam ne mooy kilifa képpangu gi di ko ñaanal suñu borom guddalaw fanam damay ko ak wér ba mu mottali mboolem ay naalam yi ma am ci liggéeyal Serigne bi ci xam-xam naka noonu di nuyu Serigne Mourtada Mbacké doomam ak it mboolem ñi nga xamee ne ñoo koy jàppale ci liggéey bi maanaam ñoo taxaw liggéey bi nii ci di monter image ak yu mel noonu di nuyu mboolem koo xam ne mi ngi dégg sunu kàddu fu mu koy mën a déggee. Ginnaaw loolu ñu ñëwaat ci bind bi ñu baaxoo ànd ak yéen talaata bu jot ak aljuma bu jot muy di jàngalante di nafar téere bi ñu tuddee al Muwatta te al Imaam Maalik taalif ko. kon bu ko defee tey ñu war a tàmbalee ci al amalu fi tayammum ni ngeen ko xamee ñi ngi woon ci buntub tiim te ne ñu war a ñëw ci naka la ñuy tiimee waxoon nañ ci bind ba jàlloon tiim leen ci ay masailam ak sabab bi nga xam ne moo taxoon mu wàcc te ne li mu bëgg a ñëwoon tey mooy naka la ñuy tiimee maanaam boo bëggee tiim naka ngay tiimee ak ci lan ngay tiim boo bëggee tiim. kon mi ngi noonu al amalu fi tayammum mooy naka la ñuy tiimee mu tàmbalee ko ci wax ne xaddathani Yaxya an Malik an Naafi' annahu aqbala huwa wa Abdullahi ibn Umar min al-juruf hatta idha kana bil mirbad nazala Abdullahi fatayammama sa'idan tayyiban famasaha wajhahu wa yadayhi ila al-mirfaqayni thumma salla. xadis bi imaam Malik mi ngi ko jëlee ci Naafi' mu wax ne dafa mas a ànd ak Abdullahi ibn Umar ñu jógee ci bërëb buñ naan juruf romboon nañ ko bërëb booba waxoon nañ la bërëb la boo xam ne boo xaw a jegee Madina la digganteem ak Madina mi ngi toll ci ñetti mil ne wax nañu mooy lu ëpp kilomètre tuuti kon daanaka ma ne soo ko xamee ci juróomi kilomètres yu manqué tuuti neen dañoo mas a ànd jógee ci bërëb boobu ñu naan juruf bi ñëwee ci bërëb buñ naan Mirbad boo it ab bërëb la bërëb boobu moo gën a jege Madina diggante moom Madina am na ñu wax ne benn mil lay tollool am ñu wax ne ñaari mil lay tollool neen bi ñëwee ci ba ci bërëb booba nasala Abdullahi fa tayammama sa'idan tayyiban fa masaha wajhahu wa yadayhi ila al-mirfaqayn summa salla. nee bi ñëwee ci bërëb booba Abdullahi ibn Umar moom ab saxaabi la ku ñu xam ne ku ñu miin la daanaka li ñu ko doon bëri na Imaam Maalik daanaka day sukkandiku lu bëri ci ay fatwaam ak ay jëfam nee bi ñëwee ci bërëb boobu dafa daal di wàcc boobu julli takkusaan la woon ni mu ñëwee ca Sahih al-Bukhari julli takkusaan la woon mu daal di wàcc takkusaan daal di jot mu daal di tiim daal di julli léegi nag nee na bi muy tiim ne dafa daal di masa kanam gi ak loxo yi ba ci conce yi noonu la tiimee daal di julli. kon bu ko defee asar boobu moom amul leen lu ci xaw a lënt li ci des rek mooy wax li nga xam ne mooy masaali ji aju ak wuute yi nga xam ne moom la ñu war a xam-xam wuute muy la ci njëkk mooy nit ki maanaam bu bëggee tiim ci lan lay tiim ak it maanaam buy tiim naka lay tiimee ndax day masa kanam gi ba ci loxo yi ba ci conce yi wala boog day yem ci tenq wala mel noonu. li nga njëkk a xam mooy ne maanaam tiim moom war a xam yëpp d'accord nañ ci ne loxo yi ak kanam gi dong lay doon loolu moo jàpp ne wuute amu ci maanaam ñëpp d'accord nañ ci ne booy tiim moo xam da tax ngay tiim masalan da nga amatuk njàpp di tiim wala boog da nga amee janab lu mën a doon rek booy tiim xamal ne loxo yi kanam gi dong mooy tiim li nga xam ne booy jàpp daa may cër yoo xam ne moom ngay def muy yu ñu xam naka noonu tiim jàppal ne loxo yi la ak kanam gi amul beneen danaa ñëw ci wuute yi nga xam ne moo am nag ci loxo yi. tiim it war a xam ne dëppoo dañ ci ne moom faaw day aaji woo yéene xam nga bu fekkee njàpp donte jumhur la ñu waxoon moom day aaji woo yéene mais faaw amoon na xilaaf boo xam ne xaw naa dëgër na ko mel ne waa Kuufa ñoo Abu Hanifa ñoom dañuy wax ne jàpp moom laa daxiya kooku di yéene donte jumhur la ñu wax ne da ngay yéene bu fekkee tiim nag moom day mel ne ijma xaw na ci am ci ne faaw da ngay yéene allahumma lu tuddul kenn ni moom moo ci wute muy al Awzaa'i moom da wax ne tiim aajiwul yéene mais waxam jooju moom daif jiddan la day aaji woo yéene ndax lan fa tayammamu ndax baatu tayammum bu ñu ko waxee ci loxo li muy firi mooy alxasdu mooy jublu kon jublu googu mënuñ ca ñàkk kon nit ki buy tiim faaw day yéene d'abord yéene googu mënuñ ca ñàkk loolu jàpp na daanaka ijma am na ci. léegi nag mu des kan mooy ki nga xam ne maanaam sañ naa tiim war a xam dëppoo nañ ci ne koo xam ne dafa nekk ci tukki ak koo xam ne dafa tawat masalan koo tawat ba xam ne mënul laal ndox mi bu ko laalee mën na koo jural ay feebar yu mel noonu ñaar ñooñu dëppoo nañ ci ne ñoom ñaar mën nañoo tiim mais koo xam ne dafa nekk ci tukki te amul ndox wala ki nga xam ne dafa tawat
te mënul jëfandikoo ndox mi wala boog amul ku ko andil ndax xam dafa wax ne wa in kuntum marde aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-gha'iti aw lamastumun nisa comme bu fekkee ñoom ñaar moom dëppoo nañ ci léegi ki nga xam ne moom lañu wuti nag mooy koo xam ne moom maanaam mi ngi teew ba noppi wér maanaam koo xam ne tukkiwul ba noppi wér na kooku bu fekkee amul am ndox ndax koo sañ naa tiim wala déet loolu mooy li nga xam ne war a xam dañ cee wute léegi ñi nga xam ne dañoo wax ne day tiim te loolu jàpp ne mooy mazhabu jumhur li ñuy daliloo bokk na ci mooy jëfi Abdullah ibn Umar ndax moom boo xoolee ci teew la nekk ndax tukki bi ñu ko waxee maanaam mooy tukki boo xam ne day mën doxu wàññi masalan 72 kilomètres comme ni ñu koy waxee waaye boo xoolee diggante bi mu nekkoon ni di tiim muy al Mirbad ak al Madina ñaari mil lay tolloo ñaari mil kon motul doxul wàññi kon bu ci tiimee rek kon ci teew ci la tiim te itam tiim na te bam demee ba ci Madina julli googu ba mootu ko ndax boo demee ci Sahih Bukhari asar bi indi ko fa taaliqan maanaam daf koo taxliq waaye wax ne ba noppee dafa dem Madina te bi muy dugg Madina boo fekk ne waxtu wi jeexagul maanaam togsaan gi waxtu wi jeexagul te ba mootul julli ga kon boo xool Abdullah ibn Umar moom tiim na ci loo xam ne ci teew la loolu nag mooy tiim bu fekkee nit ki dafa nekk ci teew te amul ndox mum tiimi loolu jàpp ne mooy madhabu jumhur mooy madhabu al imam Malik mooy madhabu Shafi'i mooy madhabu Hanifa mooy madhabu lu bëree bëri ci war a xam-xam yi waaye ku mel ne Abu Yusuf ak Sufar nga xam ne ay donga imam Malik lañ ñu siiw lañ ñoom dañuy wax ne nit ki teew ba noppi wér kooku sañul tiim bu fekkee amul am ndox ndax lan ñoom dañuy wax ne alxuraan dafa wax ne ki sañee tiim mooy koo xam dafa tawat ba noppi tukki kon ki teew ba noppi wér kooku sañul tiim donte amut am ndox donte waxtu day génn man day xayal xale bàyyi noonu rek ba keroog muy am ndox mu doog a tiim waaye jumhur dañuy wax ne li tax alxuraan cité ñaar ñooñu mooy masalan bu fekkee day musaafir wala mel noonu mooy ñi nga xam ne ñoo baaxoo di ñàkkum ndox masalan bu fekkee ki tawat mooy ki nga xam ne la plupart du am ko jotle am ndox wala boog du mën a laal ndox mi ki nga xam dafa nekk ci tukki it maanaam la plupart mooy ki nga xam ne day ñàkk am ndox mais ki teew bu noppi wér moom li nga xam ne moo gën a bëri mooy ne dana am ndox moom jàpp moo tax kon tudd nañu le dafa nekk xayda boo xam ne nazaran lil ghalib moo tax kon amul mafhum kon ni nga waxee mafhum muxaalafa mooy loo xam ne masalan mafhum ba maanaam bu contrôle amee atte ba daal di soppeeku waaye léeg-léegi mën na mbir mën na koo tënk ngir ne loolu mooy li baaxoo am loolu du tekkee ne bu tënku ba yàqoo rek atte ba daal di dàqu masalan alxuraan li wax ne wa rabaa'ibukum allaati fi hujurikum min nisaa'ikum allaati daxaltum bihin bi mu wax doomi jiitle di wax ne doomi jiitle day xaram ci bu fekkee ne masalan dañu nekk ci seen ron maanaam bu fekkee da nga takk jigéen mën daal doomu jille bu fekkee dafa nekk ci sa ron xam ne maanaam mi ngi ci yow mi ngi sa kër kooku day mel ne xayri ba loolu nga xam ne kon da nga ci déggee ne bu fekkoon nekkul sa kër moom maanaam dëkkoo leen mën koo ko takk fekk loolu demeewul noonu waaye li nga xam ne moo baaxoo am mooy ne doomu jille ci sa ron lay nekk moo tax xayri boo daal ñëw kon loolu amul mafhum naka noonu it alxuraan li mu cité ki tawat ak ki nga xam ne dafa tukki loolu amul mafhum léegi nag bu fekkee sax na ne ki nga xam dafa teew ba noppi wér moom sañ naa tiim ni nga xamee ne bu tawatoon wala mu nekkoon julli sañ naa tiim naka noonu it bu tiimee julli googu baax na te itam bu amee ndox du ko bamwaat du ko bamwaat ndi nga xam ne nit ki bu tawatoon wala mu nekkoon ci tukki bu tiimee du bamwaat julli ga bu amee ndox naka noonu ki teew ba noppi wér bu tiimee julli du bamwaat julli ga loolu jàppale mooy wax ji nga xam ne mooy li wér loolu mooy masal imam Malik mooy masal bu mbooloo te bokk na li koy dëggal mooy jëfi Abdullah ibn Umar ji nii na wax naa boo demee ci Sahih Bukhari wax na ne bi mu noppee dafa daal dem Madina te bi muy àgg Madina kon masalan bi muy àgg ca ndox ma waxtu wa jeexagul te itam ba mu waatul julli googa kon loolu mooy li wér waaye imaamu Shaafi'i day wax ne bu fekkee nag ki teew ba noppi wér moom bu tiimee bu amee ndox day ba mu waat julli ga ndax ma da koo layalee ci ne loolu maa li muy am bëriwul maa naadir la kon day wutee ki dafa tiim dafa tawatoon wala ba ki nekkoon musaafir waaye wax ji gën a wér mooy du ba mu waat ndax maa dama digal nañ ko mu tiim julli kon ke julli koo baax na kon laa daax yem mu koy ba mu waat kon loolu mooy li nga xam ne mooy wax ju wér ji kon loolu mooy li nga xam ne moom lañ mën a wax ci asar boobu li nga xam ne mooy teg nag mooy ci lan la ñuy tiimee mooy li mu wax ne fatayammama sa'idan tayyiban ak li mu wax ne mu masaa kanam gi ak loxo ba ci conc loolu dañ koy yeexe ba ci asar yi ñëwaat ngir bañ a takraar ndax dana ko wax ci kanam tuuti kon dañ koy yeexe ba fa mu koy waxee insha allah kon asar bi ci dégg moo wax ne wa haddathani an Malik an Nafi' anna Abdullah ibn Umar kaana yatayammamu ila al-mirfaqayni wa su'ila Malikun kayfa tayammum wa ayna yablughu bihi fa qaala yadribu darbatan lil wajhi wa darbatan lil yadayni wa yamsahuhuma ila al mirfaqayni dafa xam ne imaam Maalik dafa jëlee ci Naafi' moo xam ne Abdullah ibn Umar bu daan tiim day tiim ba ci conc yi ba ci ñaari conc yi maanaam romb na léegi ci ginnaaw sax maanaam bi mu waxee ne dañoo àndoon jógee Juruf bi ñëwee ba ci miir muy tiim gis na dafa tiim ba ci conc yi kon jàppale Abdullah ibn Umar moom bu masaan tiim daa iman da daan tiim ba ci conc yi loolu ma daanaka moom maan daw ko bàyyi mooy kaana yatayammam maanaam boobu siixa la boo xam ne day wane maanaam loolu mooy li nga xam ne loolu daan def maanaam bu daan tiim day tiim ba ci conc yi
Imam Malik dañ koo laaj ne ko nit ki buy tiim maanaam fan lay yem loolu mooy loxo yi moo tax muy wax moo xam ne tiim day maanaam ñaari dóor lay doon da ngay njëkk a teg say loxo daal di dóor ci la ngay tiim daal di masa kanam gi daal di dóoraat masa loxo yi waaye nag ba da nga leen ni masa ba ci conc yi loolu Imam Malik fatwa ci loolu. léegi nag Imam Malik li nga xam ne moom la tontu mooy ne tiim ñaari dóor lay doon boo dóoree benn dóor bi daal di masa sa kanam gi beneen dóor bi nga daal di masa loxo yi ba ci conc yi loolu jàppal ne mooy madhabu al imam Shafii mooy ne ñaari dóor yi mënul ñàkk naka noonu masa ba ci conc yi mënul ñàkk naka noonu mooy masabu Sufyaan ath-Thawri mooy masabu Ibnu Abi Salama mooy masabu al-Lays ibnu Saad mooy masabu ñu bëree bëri ci war a xam mooy ne ñaari dóor la maanaam boo dóor benn dóor képp yam ci du baax naka noonu boo masaaw ba ci tenq yi képp du baax maanaam faaw da ngay masa ba ci conc yi naka noonu ñaari dóor yi mënu cee ñàkk. Imam Malik nag boo xoolee loolu la fatwa fii ci Muwatta donte nag li nga xam ne moo wér ci mës Imam Malik mooy ne ñaareel dóor bi nekkul farata maanaam sunna dong la ca moom maanaam nga def ko moo gën nga bañ koo def nga bañ koo def naka noonu it maanaam masa yi ba ci conc yi nekkul farata ca moom waaye lay farata mooy nga masa loxo yi ba ci tenq yi mais boo bàyyiwoon li tam le tenq ba ci conc yi loolu du tey tiim ba dana baax loolu boo xoolee boo demee ci téere bi njëkk a jàng muy tasawudu si xaar leeral na ko fa mooy ne tiim benn dóor bu njëkkee mooy farata mais ñaareel dóor bi sunna la masa loxo yi ba ci tenq yi mooy farata mais li ci dooleeku ba ci conc yi loolu sunna la loolu mooy mazhab Imam Malik bu fekkee ne mbooloo mii ma tuddaan nag moom ñoom dañoo wax ne ñaari dóor yëpp farata la naka noonu nga masaa ko ba ci conc yi loolu farata la loolu bokk na ci ñi ko wax it ñi jàppan loolu farata mooy mazhab Abu Hanifa ak ay dongam ñoom ñëpp loolu lañ wax muy ne loolu munuñ ca ñàkk léegi ne am na meneen mbooloo it moo xam dañoo wax ne maanaam tiim la cee farata mooy benn dóor ba képp moom nga war a dóor maanaam ñaari dóor bi sax aslan daa soxut maanaam booy tiim benn dóor képp moom ngay dóor tey dem booy masaay da ngay masaa sa kanam gi ak loxo yi ba ci tànk yi mais doo jàll ba ci conc yi loolu ñu bëri ci war a xam loolu ñu wax mooy mazhabu al Awzaa'i mooy mazhabu Ahmad ibn Hanbal mi nga xam mooy mazhabu Ishaq ibn Rahawayhi mooy mazhabu Daawud al-Zahiri ak lu bëree bëri ci war a xam-xam yi bal daanaka ñu ëpp ci ñiy gëstu ci wàllum xadis loolu mooy seen mazhab ku mel ne Ibnul Mundir ku mel ne Abu Thawr ku mel ne Ibnu Hibbaan ñooñu ñëpp mooy tiim benn dóor la benn dóor amul ñaari dóor bal man nga ne mooy mazhabu it al imam al Buxaari ndax boo demee ca Saxiix al Buxaari am na tarjama boo xam dafa ko tuddee at-tayammum lil wajhi wal kaffayni baabu tayammum lil wajhi wal kaffayni maanaam di la war a xamal ne tiim ci tànk yi moom ngay yem maanaam laa daax ya ngay yem ngay dem ba conc yi am beneen tarjama yi loo xam dafa ko tuddee baabu tayammum darbatun maa boo nga xam ne masalan maa xilaaf gi sax moom junj ko loolu nag garib la ndax xilaaf gi moom wax dëgg yàlla waroon na koo junj ndax xilaaf gi siiw na ci masala bii nii te moom danaan def masala bu fekkee dee masala boo xam ne xilaaf gi daf ciy bëri donte moom lam tànn mais teewul dana def tarjama boo xam ne day wane ne kat fii am na xilaaf masala mu waxoon ne halit tayammum lil wajhi wal kaffayni am la masalan waaye boo xoolee fi moom dafa jazmu ne maanaam dafa dogg ne tiim ci tànk yi fa lay yem loolu nag al-Hafiz Ibn Hajar day wane ne li ko waral mooy maanaam loolu dalil bi fi mu tege dafa dëgër maanaam li gën a dëgër ci masala bi nga xam ne masala moo gën a dëppoog dalil mooy ne tiim moom ci tànk yi maanaam mooy farata naka noonu bu fekkee ñaari dóor yi benn dóor bi moom mooy farata comme ni ko ashaabul hadis waxee te loolu wax naa mooy masabu Ahmad ibn Hanbal bal mooy masabu Imam Malik na Imam Malik fii ne moom donte ànd nag ñële ci ne tiim moom mën nga jàll ba ci conc yi mais day wax na nag lay farata moom mooy nga yem ci tànk yi kon day mel ne kon day jéem a dëppale addila yi nga xam ne moom moo ci ñëw léegi nag ñi nga xam ñoo xam ne tiim moom benn dóor lay doon te naka noonu ci tànk yi ngay yem ñooñu seeni dalil moo gën a dëgër boo demee ca Fathul Bari al Hafiz Ibn Hajar mi ngi wane ne mboolem xadis yi nga xam dafa ñëw di wax ci melaw tiim benn wéru ci ba mu des maanaam yi nga xam ne moo jógee ci Ammar ibn Yasir doon yooyu am na ay tirabaat yu bëree bëri yu ci am danaa ci ñëw ak xadisu Abu Juhaym yii rek mooy yi nga xam ne moom moo ci wér yi des yëpp moom nekkul lu wér bu fekkee ne xadisu Abu Juhaym moom foofu loxo yi maanaam waxul ne da ngay dem ba ci conc wala mel noonu man da wane ne da ngay masaa sa kanam ak loxo yi maanaam daf ko ijmal donte sax ñëw na sax ci beneen riwaaye boo xam dafa wax ne wa ziraayhi maanaam masala ngay masa loxo yi ba ci ak xasab bi mais riwaaye boobu shaaz la maanaam wérul bi wér mooy bi nga xam ne daf ko ijmal wax ne ñaari loxo yi kon foofu ma day mel ne xëy na kon dalil nekku ci mais bu fekkee riwaaye bi jógee ci Ammaar ibn Yaasir moom maanaam dafa leeral ne maanaam ci tenq yi moom ngay yem ci anam goo xam ne nangul tawil ndax bokk na ci mooy xadis bi nga xam ne Ammaar moom moo koy wax maanaam yéen sax daf ko mos a yónni bi mu ñëwee nag wala boog ci jamono yooyu mu daal di gis janaba nee na bi mu amee janaba xamul naka lay tiimee
mu daal di xalangu ci suuf si de bi mu ñëwee nag yéen fi daal ko koy wax mu ne ko nag innama kaana yakfiika hakada fa daraba sallallahu alayhi wa sallam bi kaffayhi al arda wa nafaxa fihima summa masaxa bihima wajhahu wa kaffayhi loolu mi ngi ci Sahih Bukhari am na benn riwaaya boo xam daf ko wax ne ko yakfiika al wajhu wal kaffaani muy lu leer nañ nga masalan daf ko koo xamal ci jëf mu noppee wax ko koy masala mooy ne la tiim kat doy na la rek nga def li nga xam ne mooy masaat kanam gi ak loxo yi ba ci denq yi kon loolu mooy li nga xam ne moom moo wér ci hadisu Ammar donte nag moom bëri na ay riwaayaat yu bëri li ci ñëw yoo xam ne boo demee ci donte ñëwul ci saxiix ndax saxiixaani moom muy Buxaari Muslim li ci ñëw mooy ci tànk yi moom nga yem masalan bu fekkoon dañuy lëngal képp moom dañ naan loolu mooy li wér te wax naa mooy mazhab ñu bëri ci ñuy gëstu ci wàllum xadis mooy mazhab Ahmad ibn Hanbal naka noonu sax mën nga ne mooy mazhab Imam Malik na Imam Malik ñoom d'accord naa ak ñoom ci ne tiim boo yemee ci tànk yi dana baax kon war na loolu mooy farata léegi tax nag mu digal nga jàll ba ci conc yi loola dafa jàpp ne maanaam mooy li gën a mat ndax ñoom bokk nañ ni ñuy déggee xadis bi moom innama kaana yakfiik maanaam boo defoon leer dana baax maanaam yakfiik al wajh wal kafaani maanaam da koo xamal rek li nga xam ne mooy gën kaa néew baatu yakfi loolay tëkkale loolu nag tekkiwul ne loolu mooy la gën a mat kon la gën a mat mooy nga jàll ba ci conc yi comme ni ko Abdullah ibn Umar defee ak ñeneen te itam ñëw na it ci ay riwaayaat donte yooyu sax riwaayaat la ay xadis la yoo xam ne yëpp rek fii maqal maanaam am na ay wax yu ci am yoo xam ne dañ koy rafu ba ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo demee ci al-Hafiz Ibn Hajar ba léegi muy Fathul Bari boo demee ci Fathul Bari bu Ibn Hajar bi mu ñëwee ci masala bi donte moo Shaafi'i la te masam Shaafi'i la fa wér mooy da ngaa war ne ba ci conc yi mais moom nangu na ne li nga xam ne moom moo wér moom wala boog moo gën a dëgër mooy ne ci denq yi ci nga war a yem te itam benn dool la war a doon ndax lan loolu moo ñëw ci as-saxiixaani donte boo demee ci ashaabu sunna ñoom Abu Daawud ak yu mel noonu net na ay xadis yoo xam ne day wax muy xadis Ammar yoo xam ne day dem ba ci conc yi ma xadis yooyu yëpp rek fii maxaal maa nekkul loo xam ne maanaam liñ naan jaawasal xantara déedéet am na yenn xadis yoo xam ne lu mel ne Daaru Xutni net na ko ak Xaakim yoo xam ne dañ koy askan ci Abdullah ibn Umar di ko rafu nag mais rafu googu moo xam ne ñoo xam ne wérul li wér mooy mawquuf la comme ni ko Imaam Maalik nettali loolu Xaafis ibn Hajar wax na ko ak Daaraqutni wax na ko man Abdullah ibn Umar moom ci ay jëfam moom dëppoo nañ ci moom daan masa ba ci conc yi kon moom loolu la jàpp moom te loolu wax naa la mooy li nga xam ne mos bi jàpp ne loolu mooy li gën waaye nag amaa nag nettali xadis boo daf koy netti yéen salaam moom loolu moo amul moom kon jëfi boppam la xëy na loolu mooy mos comme ni nga ko xamee kon masalam bii moom jàpp na li nga xam ne moom moo ci wér moom mooy li nga xam ne mooy mos Imaam Maalik mooy mazhabu al imam Malik mooy ne nga dem ba ci conc yi moo gën mais nag boo ko bàyyi woon nag masalan yem rek ci tànk yi waaw ci dëgg-dëgg ne kon war na baax ndax innama kaana yakfiik noonu la ko waxee maanaam mu nekk loo xam ne xasru la donte masalan bu fekkee imam Shafi sax moom daf ci am ñaari wax nag maa lam njëkk a wax nag mooy li nga xam ne moo dëkkoonte mazhabu Malik te mooy ci tànk yi da nga war a yem dañuy tuddee al mazhabul xadim bu fekkee al mazhabul jëriñ xam li mujj wax nag moom faaw nga dem ba ci conc yi moo tax xatta imam Nawawi moom ci sarhul muhaddab maa mi ngi i'tiraaf di wane wax ji donte maanaam marjox la mais teewul na moo gën a dëgër ci wàllum dalil maa bu ñu wax ci dalil rek moom wax ji moo gën a dëgër mooy ne boo yemee tànk yi dana baax léegi nag masala bi maanaam muy tiim naka la ñuy tiimee am na ci yeneen wax yoo xam ne moom dafa xaw a doy di moo tax daanaka jaruma ci bokk na ci mooy li nga xam ne dañ ko nett jële ko ci Zuhri moom ku siiw la Ibnu Shihab Zuhri moom day wax ne tiim nit ki bu koy def dafa war a tiim ba ci mbagg yi maanaam war naa dem ba ci mbagg yi donte loolu nag mi ngi ci nekk ab xadis bu wér la maanaam sanadan maanaam isnaad bi amul benn problème ci xadis boo xam mi ngi ko jële ci Ammaar ibn Yaasir moo xam ne laay tiim bi mu wàccee saxaaba yi dañ doon tiim ba ci conc yi xadis bu wér la Ibnu Shihab nag loolu ci la sukkandikoon war na ne kon nit ki buy tiim daa war dem ba ci conc yi waaye waroo xam dañuy wax ne ku mel ne al-Bayhaqi wax na ko neen imam Shafi nee na loolu benn saxaaba yi bañ ko defee dañ ko defoon ci seen xalaatu bopp ngir lan laay bu wàcce na ñoom ñu jàpp ne loolu la ñu war a def ndax masala mu jëloo ci laay ba alxuraan dafa xam ne famsahu bi wujuhikum wa aydikum min maanaam waxul ne loxo yi fii lañ war yu mel noonu leen saxaaba yi nag masalan al yadu na buñ ko waxee ci loxo li muy tekkale maanaam mooy loxo bi yëpp moom daa war dem ba ci mbagg yi xëy na kon ànd ak ñoom ay arab lañ buñ déggee baatu bi yeddu rek ci maanaam ci li ñu xam ci arab dañ naan kon yeddu kon mooy tàmbalee ci baaraam yi ba ci mbagg yi moo tax ko ñu tiimee noonu maanaam seen jëfi bopp la mais nekkuñu salaam moo leen ko digal loolu lay gën a jamtalu mu ne sax waxataa bu fekkee yéen salaam moo leen ko digal ci jamono yooyu kon dañuy jàpp ne man suux la ci ay jëfi boppam maanaam ginnaaw maanaam jëfi boppam dafa fooli lale comme ni mu saxee ci xadisu xamaar bii nii kon loolu mooy li nga xam ne moo nekk masala bi am na it yeneen wax yoo xam ne yëpp yu xaw a doy la mooy wax ji nga xam ne bokk na ci am ñu wax ne ci maanaam tiim ñaari dóor la mais dóor boo dóor da nga ci masa sa kanam daa ci masa sa ñaari loxo
wax jooju it am na ci benn war a xam yu ko xam mais wax jooju moom it daxeef la xëy na lañ ci juble mooy bëgg a dëppale masala yi waaye loolu maanaam da nga du am lay wu dëgër boo koy teg kon loolu mooy tiim léegi nag mu jàll wax tayammum al junub maanaam ni ki amee janaba ndax sañ naa tiim wala déet loolu it jàppal ne ak wuute la woon gu amoon ci jamono saxaaba yi waaye lii moom daa bokk ci wuute yi nga xam ne moom maanaam jamono daf koo raaf maanaam ginnaaw ba saxaaba yi jàllee war a xam yëpp dëppoo nañ ci mën a nekk maanaam ni ki amee janaba amul ndox moom sangoo julli jot ndax day tiim wala déet loolu jàpp ne ijma am na ci jamono jii nii ñaar nit ñoo ci wutoon ci jamono saxaaba yi muy Seydina Omar ak Abdullah ibn Mas'ud ay saxaaba la ñu mag a mag wuti nañ ci seeni asar mi ja sax yaxaani waaye nag seen ginnaaw nag moo war a xam yëpp dëppoo nañ ci ne maanaam loolu mën na rek maanaam kenn topp nañ ci allahumma nag lu dul ay benn yoo xam ne dañuy wax ne masalan ànd nañu ñoom ci loolu ci taabi'aan yi mais benn mën na wér sax mën na bañu waaye mu xattaa bu wéree it maanaam ginnaaw taabi'aan yi jàppale ne war a xam dëppoo nañ ci moo tax ijmaa daal moo tax an-Nawawi di wax Sahih Muslim ne bu fekkee jamono yii nag moom war a xam dëppoo nañ ci waaw maanaam amatul benn wute bu ci am ndax même xattaa sax ñoom bu fekkoon sax maanaam nangul leen seen wuti googu seen wax ju daif la ndax dafa bëri ay asar yoo xam ne yén sama di wane ne loolu lu mën a nekk la te itam mooy li mën a nekk danañ ci ñëw ci asar yooyu benn insha allah kon tayammum al junub maanaam ki amee janaba day tiim moo an xaddathani Yaxya an Malik an Abdurrahman ibni Harmalata anna rajulan sa'ala Sa'id ibn al-Musayyab an rajulil junub yatayammam summa yudriku al-maa'a fa qaala Sa'id idha adraka al-maa'a fa alayhi al-ghuslu lima yustaqbalu dafa xam ne Yaxya mi ngi nettali jëlee ci Imam Malik mu jëlee ci Abdurrahman ibn Harmala moo xam ne benn waaye dafa mas a laaj Sa'id ibn Musayyib moom ku siiw la xam nañ ko ne ko waa joo xam dafa amee janaba daal di tiim daal di julli loolu la war a def léegi ginnaaw ba nag mu daal di am ndox ndax maanaam wala boog luy àtte bi maanaam koo xam dafa amoon janaba waxtu julli mu daal di tiim daal di julli ginnaaw mu am ndox luy àtte bi saxin daal koy doon daan ne ko maanaam bu amee am ndox day sangu ji ngir jullee ñëwaat maanaam day sangu ji waaye lam julli woon ci tiim du ko bàmmuwaat lam julloon ci tiim du ko bàmmuwaat li nga xam ne moom la Sa'id ibn Musayyib tontu ci masala bi loolu mooy li wér te daanaka war a xam mën naa leen ijma am na ci mooy nit ki bu fekkee dafa amee janaba mais amul ndox moom sangoo day tiim julli tiim googu it maanaam saa bu julli jotee dina tiim julli doonte sax ay at la ni mu ñëwee ci xadis ba doonte fukki at la al wudu as-sa'idu wudu al muslimi ma lam yajid ma'an walaw 10 sinin aw kama jaa fi al athar am na xadis bi ñëw xëy dama ko teelul nii kon ki nga xam dafa amee janaba moom saa bu wax julli jotee day tiim ba keroog mu am ndox léegi nag saa bu amee ndox yi day sangu ji ngir lan ngir julli yee ñëwaat mais nag du baamuwaat julli yam julli woon ci tiim ba loolu la saxee du dubni ma tontu te loolu mooy li nga xam ne moo wéri ci masala bi nii bokk na dalil yi boo demee ci Buxaari yi xadis boo xaw a gudd la waaye li ma ci ñor mooy benn waaye boo xam ne salaam dañu nekkoon ci xare la woon ginnaaw ba mu jullee ba àggal fekk benn waaye wax dafa ber woon toog na lee julliwul mu laaj ko lu la tee julli mu ne ko dama amee janaba moo tax julliwuma mu ne ko alayka bis-sa'idi fa innahu yakfik loolu xadis bu wér la mi ngi ci Buxaari yi ñoom jëppoo nañ ci te li mu ko wax mooy maanaam mën ngaa yem rek ci tiim maa mën nga tiim fa innahu yakfik maanaam doy na la te itam maanaam li mu ko digal na ko ginnaaw bu mu tiim boo amee ndox day sangu ji loolu boo demee ci même xadis boobu noonu moo wax léegi mooy waajooju noonu ginnaaw bi ñu amee ndox daf ko digal na ko demal sangu ji demal sangu ji loolu fi ne mooy raddu li nga xam ne moom lañu nettali ci Abu Salama ibn Abdurrahman ibn Awf mu wax ne maa nit ki boo amee jene bu tiimee loolu day wecc sangu ga masala boo amoon ndox du sangu wax jooju nag moom daif jiddan bu fekkee wér na ci Abu Salama daif jiddan la li nga xam ne ijma xaw na ci am mooy ne maanaam tiim bi mënul wecc sangu ga bal tiim aslan di mënul du yëkkati janaba waaye nag du yëkkati am toj boog laa bu wax bi sakkali na am du yëkkati am toj waaye day daganal nit ki ngir mu mën a julli moo tax sax taxaw nañ ci dars bi jàll ndax benn tiim mën nga julli ñaari farata wala déet li wéroon mooy ne tiim bu ne benn farata nga ci mën a julli li ko waral mooy tiim du yëkkati am toj moo tax kon janaba ji nekkee ci yow tiim boobu yëkkatiwu ko kon saa bu am ndox da nga war dem sango ji loolu mooy li wér te ijma xaw na cee am léegi mu jàll wax ne xaala Malik fi man ixtalama wa huwa fi safarin wala yaqdiru min al ma illa ala qadri al wudu wa huwa la ya'tis hatta ya'tiya al maa qaala yaghsilu bi dhalika farjahu wa ma asaabahu min dhalika al adha summa yatayammamu sa'idan tayyiban kama amarahu Allahu dafa ne Imaam Maalik dafa wax ne waa joo xam dafa gént ci tukki maanaam dafa nekkoon ci tukki ginnaaw mu daal di tëdd daal di gént génn mëniw masalan mu war a dem sangu ji waaye nag li mu yor ci ndox maanaam jàpp rek la man jàpp maanaam bu doon sangu mënu cee sangu moom maa ay cëram du mat waaye mën na cee jàpp moom maanaam cëri njàpp mi mën na ko cee raxas
tey te ndox mi maanaam aajowoo ko ngir war a caa naan loolu li ko waral bu fekkee ndox moom xam na ne bu koy utiliser da koy soxlawaat maanaam pour naan ko boobaa du ko utiliser day tiim moo tax mu ne wa huwa laa ya'tisu hatta ya'tiya al-maa maanaam leer na ko bu ko jëfandikoo du ko soxlawaat ba keroog muy dabum ndox boobaa naka lay def boobaa mu ne boobaa na ci raxas sawukaayam ak li ko takk ci sobe te daal di tiim nag comme ni ko suñu borom digalee maa lim nga wax fii maanaam ndox su néew so nga mënu caa sangu boobaa lam ko ci digalee mooy mu raxas sawukaayam ak li ko takk ci sobe te daal di tiim daal di julli ba tegaat moo xam ne wa su'ila Maalik an rajulin junubin arada tayammum falam yajid turaban illa turaba sabaxatin hal yatayammam bi sibaax wa hal tukrahu salaatu fi sibaax qaala Maalikun la ba'sa bi salaati fi sibaaxi wa tayammum minha li anna Allaha tabaaraka wa ta'aala qaala fatayammamu sa'iidan tayyiban fa kullu ma kaana sa'iidan fa huwa yutayammamu bihi sibaaxan kaana aw ghayrahu bii mooy bi nga xam ne moom lañuy mottalee dars bi insha allah mooy ci lan lañ war a tiim maanaam boo bëggee tiim ci lan moom ngay tiim neen Imaam Maalik dañ ko laaj waa jox dafa amee janaba léegi daal di bëgg a tiim mais ne amul suuf waaye da nga bàyyi xel maanaam tënk gi mu ko tënk ci ko amee janaba loolu du ci sart maanaam waa ju bëgg a tiim rek moo xam daa amee janaba wala amul janaba mu ne waa jox dafa amee janaba daal di bëgg a tiim waaye amul suuf nag lu dul suufu xorom li ñuy wax sabaxa loolu mooy suufu xorom maanaam suuf loo xam ne masalan loo fa ji du sax mooy suuf moom dafa xet maanaam la plupart dara nekk dex goo xam ne fu dex nekkoon ginnaaw mu daal dem ba ñiis suuf soosu noonu la ñuy wax suufu xorom kon suuf soo xam ne day suufu xorom nga xam ne masalan loo fa ji du sax ndax suuf soo mënees na caa tiim wala déet wala ak it ndax mënees na faa julli wala déet moo wax ne mënees na faa julli tey tamit mënees na caa tiim ndax lan si moroom daa wax ne fa tayammamu sa'idan tayyiba te as-sa'id maanaam mooy lépp loo xam ne maanaam mooy suuf ak lu taq ci suuf rek waaw moo xam day suufu xor wala lu mën a doon moo tax mu ne fa kullu ma kaana sa'idan fa huwa yutayammamu bihi sa'id Imaam Maalik daf koo fiiree ci ne mooy lépp loo xam ne maanaam mooy suuf wala boog lu taq ci suuf masala bi nag day mel ne masala lugawi lay gën a nduru ndax alxuraan li wax mooy fa tayammamu sa'idan tayyiba as-sa'id mooy lan ci luxa maanaam masala bi ñoo ne jàpp ne maanaam as-sa'id bi ñu waxee maanaam mooy suuf ak lu taq ci suuf maanaam masalan kon xeeti montagne yi daf ciy dugg xeet suuf si nekk ci kaw nii daf ciy dugg ak mboolem xeeti dojeek yooyu yëpp daf ciy dugg wa hatta gàncax yi yëpp day dugg ci as-sa'id ndax mooy suuf ak lu taq ci kaw suuf wax nañu nag loolu ñu ngi ko nettali jëlee ko ci Xalil ibnu Ahmad al-Farahidi ak Ibnu al-Arabi loolu as-Sarxaani moom moo ko wax ne loolu la Xalil wax ak Ibnu al-Arabi ak az-Zajjaaji loolu la wax bal nee na loolu xawma ci xilaaf ci diggante ahlul luxa mooy ne sa'id mooy wajhul ard maanaam mooy suuf si nii kaw suuf si moo xam ne nekk ci kaw day suuf wala boog mooy leneen waaw léegi nag ku mel ne Imaam Shaafi moom day wane ne as-sa'id bu ñu ko waxee maanaam mooy suuf maa at-turab mooy suuf si nga xam ni mooy suuf daal daanaka wala sax moom suuf lay wax waaw at-turab moom la Imaam Shaafi wax ne moom as-sa'id léegi nag moom nag bokk na ci li mu koy dëgale li wane ne kon nit ki buy tiim faaw ci suuf lay tiim suuf mooy suuf si ngay gis ni nga xam ne masalan pënd lay doon nga xam masalan mën si tiim ci ay doj yu mel noonu bokk li mu koy dayalee mooy xadiis bi Yunus dafa wax ne ju'ila liyal ardu masjidan wa tahuran mais dafa ñëw ci beneen waaye boo xam dafa wax ne ju'ila liyal ardu masjidan wa ju'ila turbatuha lii tahuran ok xadiis boobu moom ci lay sukkandiku turbatuha lii tahuran ñoom ak turbatu foofu dañ koo firee suuf doon sax turba sax mënees naa wax ne day firi suuf ndax turbatu moom loolu laab lay firi rek moo xam day suuf wala muy leen mais xadiis bi ñëw ne ci beneen boo xam day wax baatu turab mu leer nañ muy suuf turab ana boo xam ne wa turabuha loolu la Ibnu Xusayma génn na ko Ahmad it génn na ko ak Bayhaqi ci beneen lafs boo xam dafa wax ne wa ju'ila turabu lii tahuran kon lu mel ne ko xadiis bi ñëw na ci riwaaya boo xam ne moom day tudd suuf mu daal di leer léegi nag xadis bi nga xam ne moom laay junju maanaam mooy xadis bi nga xam ne mooy xadis bi si wala mi ngi ci Buxaari Muslim daanaka kutub sunna yëpp indi nañ ko mooy yéen fi mu waxee ne jox nañ ma juróom yoo xam ne joxuñu ko keneen maanaam mosuñu ko jox benn yenente u'tiitu xamsan lam yu'tahunna ahadun mina al-anbiyaa xadis boobu noonu bokk na ci nag mooy dañ maa defalal suuf si mu nekk jàkka akuk laab maanaam suuf si fu la neexee mën ngaa julli fu la neexee mën ngaa tiim wa ju'ila liyal ardu masjidan wa tahuuran xam nga xadis boobu li nga xam ne moo ñëw ci xadis yu Jaabir nga xam ne mi ngi ci as-Shaykhaani saxiixaani mooy ne wa ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahuuran noonu la ñëwee maanaam ardu bi maanaam suuf si wala bu ñu ardu moom maa bokkute comme suuf si xam nga wolof moom du teqal diggante ardu ak turab mais turab bu ñu ko waxee maanaam mooy suuf si nii nga xam ne ëpp lay doon ardu nag mooy li nga xam ne ci la tege
léegi nag foofu li mu wax ma wa ju'ila liyal ardu masjidan wa tahura bu fekkee loolu nag moom kon day gën a dëppoog li imam Malik wax mooy ne ard buñ ko waxee wala boog sa'id mooy suuf ak taq ci kaw suuf lépp kon xadis boobu moom bal day gën a dëggal mas imam Malik te xadis boobu noonu la ñëwee ci saxiixaani mais wax naa leen dafa ñëw ci ay turuq yoo xam ne day maanaam daf koy tënk maanaam li wax ardu ga lii ñëwaat daal koy tënkaat mooy lan wa ju'ila lana al ardu kulluha masjidan wa ju'ila turbatuha tahuran maanaam jëmmi ardu gi lañ def mu nekk ab julliwaay waaye suuf si lañu def ko mu nekk ab laabuwaay waaw kay wa ju'ila turbatuha tahuran ñoom day wax ne kon loolu day mel ne kon xaas la boo xam ne day taxsis am bële dafa xam ne day mel ne ardu bi yëpp dafa nekkoon laabuwaay déedéet dafa ñëw daal koy tënkaat ci ne suuf si rek mooy li nga xam ne lañu mën a laabee loolu nag mooy mazhab al imam Shafi'i kon ñoom suuf rek ci nga mën a tiim mais suñoo tiim ci leneen lu bokkut ak suuf loolu nag dalil la boo xam ne bu xaw a dëgër la ndax ñaari laf su mboot ñëw bee day mel ne am la bii nekk xaas te lu bàyyee moom dañuy jël am ba daal koy taxsis ci xaas bii nii waaye bu fekkee Maliki yi bokk nañ koy tontoo moom dañuy wax ne maanaam tudd gëm tudd loolu tekkiwul ne naan dafa bëgg a taxsis am bale maanaam tudd gëm tudd xaas bii nii loolu ci nekk loo xam day taxsis am bale waaye day nekk loo xam ne maanaam daf koo tudd ngir ne mooy la ci gën maanaam nga tiimee ci suuf mooy la gën mais loolu tekkiwul ne suuf rek lañ mën a tiimee bokk lañ koy leer loolu lu siiw la ci lam garab ci boppam maanaam nga tudd am ginnaaw nga tudd ay taxsisaat ci ginnaaw yoo xam ne da nga koy tudd ngir wane ahamiya bi mu am mais nekkul da ngaa jubloo taxsis am bale masalan li Alxuraan wax ne fiihima faakihatu wa naxlun wa rummaan an naxlu wa rummaan day daal duggaale ci faakiha comme ba mu nee faakiha rek duggoon nañ léegi tuddaat gi mu ko tuddaan loolu tekkul ne maanaam dafa taxsis faakiha bale wane ne maanaam ñaar yoo dong la déedéet waaye dafa day war ne maanaam yi ahamiya bi mu ci am wala bokk xëy na yitteel ga mu yitteel moo tax mu tudd leen ñoom ñaar inna allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa itaa'i dil xurba ba mu ne ihsaan nag itaa'i dil xurba duggoon na ci léegi tudd gi mu ko tuddoon lékku ne day taxsis ihsaan gi la nga xam ne masalan itaa'i dil xurba rek léegi la jubloo wax déedéet maanaam day war ne lii ñor gi nga xam ne moom la ko ñor xaafidu ala salawaati wa salaati al wusta ba mu ne ala salawaati rek julli yëpp ni woon nañ léegi naa bu tudd salaatu wusta tekkiwul ne dafa bëgg a taxsis am bële waaye lii daf koo tudd ngir lan wane ahamiya bi nga xam ne moom la am ñoom day wax ne masalan yéen salama ba mu waxee ci beneen xadis bële wane ne wa ju'ila liyal ardu masjidan wa tahurat mu nekk loo xam ne am la maanaam bañ ne suuf rek suuf yëpp dugg nañ wala suuf ak taqi suuf léegi boo waxaatee ci beneen lafz wane ne wa ju'ila turbatuha mu mel ne suuf si nga xam ne moom moo ci dugg loolu dafa ko tudd ngir ne nga tiimee ci loolu moom moo gën te loolu ñu ne yéen d'accord nañ ci ne nga tiimee ci suuf moo gën lépp li ñuy tiim moo ci gën comme ni ko Maliki di waxee waaye nag mënees naa tiimee ci lépp loo xam ne suuf la wala boog mu taq ci kaw suuf muy xeeti dojeeg yooyu ma waxoon léegi kon loolu mooy buntu bi foofu la yem léegi bu ko defee kon yaakaar naa mënees naa taxawal foofu bu ko defee bu ñëwaatee ajuma ak jàmm insha allahu taala bu ñu mun benn ngànt daal di tàmbala beneen buntu mooy bi mu tuddee maa yaxillu li rajuli min imraatihi wa hiya xaid maa nit ki bu fekkee soxnaam dafa amee mbërëg lan mooy li nga xam ne moo daganti moom mu seq ak moom ca waxtu woowu noonu loolu lu am solo la buntu bu am solo la ndax li mu koy laaj bëri na mooy nit ki soxnaam bu tollee bu gisee règle ndax maanaam lan moo daganti moom ci jamono yooyu noonu mu koy def ak moom ci wàllu bànneexu incha allah in uridu illa lislaaha mastata'tu wa ma tawfiqiya illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib jërë ngeen jëf As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ wal amalu saalix ak jëf ju baax wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm